wal mujazzami ak kuñu nganal illa an yashtadda dare bu dafa tar jizamuhu nganam nga wayabdura tamuy lor di man ci ka nga xamne khalfahu nek na ci gannaawam fayunaha kon def nako soril anhum walis ñoom ko xamne dafa gaana waye gaana ga du walé batay man na jité waye nak su fekke day am xet gu naqari ngane gay walé nak mom dañu jëlélé jité mbolom waye dañ koy ber ci bërepp ndax bañ mu wal keneen bi ko bëggé ber mu bañ sax ñu forcé ko ber ko duko saña bañ waye joosu dana dagan hulul ma'mumi kawek ma'mum ala imamihi ci imanam walaw bi sathin ak donte ci terrasse la ma'mum mom famuy julé gëna kawé fa iman di julé wañuul dara donte da nek ci terrasse sax iman nek ci suuf itam mu roy ci mom dara neku ci limay nak mu jublu ci ak reey fete gam fete kaw imanam bu ci jublu reey rek julli gi dal di yaqo wala ya joosu dagan li imam ñeel iman ba alhunu kawe ala ma'mumhi ci ma'mumam illa bi shay'in dara ci dara al yasir li ajneew ka shibri nik ab shabre wana hufi ak lu melni mom te wa in qasada dem jubluna al imam iman ba awil ma'mum wala ma'mum ma bi anuhi ci kawem ga al kibra ak rey batarat kon yaq salatuhu jullem ga iman mom jite ga muy jite da xawa nuru daraja kon duñ nangu famuy julle fete kaw fa mamam ya di julle lumay nak famuy julle lam fete kaw kat bari wut tuté la tolni ab sebre te sax jublu ci ak reey su baba kon du wañi dara waye lamuy tut bu ci jublu reey rek ak julleem dal di yaqku ba ci mamam ñu waxon ni sax famu julle mën na fete kaw fa imanam di julle mom itam bu ci jublu ak reey rek julli ga dal yaqku ndax xam nga ni julli dañ ko santane ngir toroxul yalla wacce sa bop kon nak muy iman muy mamam ko ci xamne famu julle fete na kaw fa morom may julle tam julli ci reey rek julli ga dal yaqku da nga bañu fatte ne mamum mom man na fete kaw lu bare bare donte da nek ci terrasse iman nek fi souf wa iman mom lu touti la man na fete kaw mamum ma ci sartu bit ning ko waxe legi mu bañ ca djiblu ak reey wa min shurutil ma'mum bokku na ci sarti mamum ayyan wi mu yene al iqtida reey bi imamihi ci imanam ja yow mi nga xamne nga bëgg keneen jité la ba ngay tambal sax julli nga yéné roy ci mom and ak mom li ci ëpp sax nit lu muy def ta and ak sagom da na ko yéné waye dañu bëgg mu doon ci ba ngay tambalé niki yow dong bo tambalé wona julli gannaaw ba keneen ñew di julli ci sax wét mo mëna jekk jekk and ak yow mom may dooro tambalé waye yow nak nanga tambale won nga yéne won rek and ak mom mu jité la du bax kon da ngay tambali sax julli ci nga yéne royé ci iman ja xamni bo tambale ñu dong dal do mëna yéne won rek dal di and ak keneen ci julli mu jité la tay tam nak bo doone mamam am ku lay jité yar mom nang ko bayyi xel moy nga bayyi bu wax Allahu akbar muy tambali wi nga dor ko wax waye soko ñëkke wax mba nga waxandoko mom rek sa julli yaqku patay nga bayyi bu wax assalamu alaykum nga dor ko wax waye bokku ñëkke wax mba nga waxandoko mom rek sa julli yaqku lu bokku tak yoy yar aramna nga jitu ko ca ñëk ko ko def waye lutax julli ga yaqku sip nañu tam nga defandoko ak mom dañu bëgg nga bayyi ba mu def ba agal nga gaaw fekk ko ca lolu lañ sopp wala yushtarat defu sart fi haqqil imam ci aq iman
ayanu ya muyene ak imamata jite ga ila fi arba'i masaila dara ci yenti masala fi salatil jumu'ati ci julli jumaa wa salatil jam'i ak julik bolé wa salatil khawfi ak julik ragal wa salatil istikhlafi ak julik wutal wa sada yokuna ba'dhum len ci ñom fadl jamaahati am ngeenel mbolo halal khilafi anda wote ga fi zalika ci lolé da wax né amna yent julli yo xamné ka koy jité warna yene jité ga manam na dawal ci xelam né yene la ma jité ñi and ak man yent julli yo nak moy julli juma ka koy jité na yene jité ga ñoñé muy andal ak julli bolé moy lu melné ñi bolé timis ak gé dañu ko jangalé ci yent téré yi ñu bolé timis ak gé dal leen di jullé ndo ka koy jité na yene jité mboloma ak julli ragal modi bu julli joté té julli ni ragal né buñ massé ci julli yéfari songu leen dal leen di gañ su boba da am nuñi xaji mbolomu ñaari xaj ben xaj bi and iliman mu jité leen lenn julleem ñoña agali dem xaj bi ci dess ñewat mu jité leen lako déssé won ci julli ko défé ñom ñu fay leen rawon and nañ koy défé téré ar-risala jangale won nako iliman jé nga xamni moy jité julli gogou nak na yene jité ga moy na bayyi xel né mi ngi jité mbolo mom bi ci mujj nak moy julli wutal moy iliman jé ron jité da am gant dal di wutal keneen nga xamné koku mamum la ñëkkona nek soti ko iliman kon am ñu né nak yow mi jité julli gu man doon so ci bëgge am ngeenelu mbolo faaw nga yene jité ga waye bu fekke dawalo sama xel ci jiti ga nga jité mbolo ma do am ngeenelu mbolo sa julli dana bax seen julli dana bax waye ci ko waxi ñooñu ne ko mi yene wo jité ga dawalo ci sama xel do am ngeenelu mbolo wa yustahabu defna sop taqdimu sultani jital buru julit ba fil imamati ci jité ga tuma rabbul mansili top borom kër ga tumal musta'jiru top nak aji liye ja yuqaddamu def nako jital halal malik ci aji mom ja tuma sa'ilu top aji ëpplé ja fil fiqhi ci fiqh tuma sa'ilu top aji ëpplé ja fil hadith ci hadith tuma sa'ilu top aji ëpplé ja fi qira'ati ci jang tuma sa'ilu top aji ëpplé ja kene ibadati ci jaamu yalla tumal musinnu top aji mageja fil islam ci l'islam tuma dun nasabi top borom askan tuma jamilul khalqi top aji rafet bind tuma hasanul khuluqi top aji rafet jikko tuma hasanul libasi top aji rafet ko day da wax ne nya fa tassé bu féké kenn ku ci né matna iliman ñu lekku lim ku ci jité rek baxna waye sopp né nak ñu tégalé ko ni su féké né duru julit bi ma ko fu wotu ma nga fa té matna iliman mom lañ bëgg mu jité té keneen baña jité su féké né kër ga amna borom té da ca dëkk boole ci waye lu yewu ko kon sop nañ borom kër ga jité ndax moy gëna xam xibla ak yéne nonu su fekké ni kër ga amna borom wayé da ko muyé té ka ko muyé maga fa kon buñ tassé ñoom ñaar borom kër ga ka luyé lañ bëgg mu jité ndax ndega mo dëkk ci kër ga moy gëna xam xibla luna démé bu ñoo ñaar jallé nga tek ci këpplé fiqh manam ko gëna dégg fiqh sopp nañ mu jité ka nga xamné moko yees ci walu fiqh bu jallé ñu tek ca kepplé xam xamu hadith
ndax xam sax xam xamu hadith mo ëpp dara ja xam xamu fiqh waye borom xam xamu fiqh nam ñu mëna samonté tégalé sarti julli gi di ci borom hadith mom du ko yitté wo lool nak motax li jital ka ëpplé fiqh do ca ték ka ëpplé hadith bu ko ko jallé ñu tek ci ku ëpplé alquran manam ko ëpplé ak mokal ak rafetu aw jangin ko xoni mo daqa jang mo rafet gëna bari mokal nako ko jité bu jallé ñu tek ci ka ëpplé ak jaamu yalla bu jallé ñu tek ci ka ca mak ci yag ci l'islam duñ ko sét ci bari at rek ko xamné ay atam bari wut nona bu tassé ku bari at waye mom yu bari wuti at mo ñëk ci l'islamit jëk ci l'islam rek gën ga yag ci l'islam rek lañuy sét duñ sét bari at ya kess rek bu ko ko jallé ñu tek ci borom askan ku bok ci askan wu tedd mi niki ku bok ci quraish bu tassé ku bokul ci quraish na ka bok ci quraish muy askan yonent bi jitu bu jallé ñu tek ci ke gëna rafet nako yalla bindé bu jallé ñu tek ci ke gëna rafet jikko bu jallé ñu tek ci ke gëna rafet ko day lu deppunte ak l'islam ko day li nga xamné moy ko dayal yoon nak lañu gëna taamu moy mu set te bañuy raax te baña magat te jot baña upp manam yam ca tadar ba bañ ko wessu te dara ci xeyatu wuruf ba xaliss ba soy bañ ca laal mu baña xat baña yaatu yam rek yam ca ko day na nonu ka ko amé moy jitu ka nga xamné yere yamu amé dafa magat wala mu manki wenn melo ci melo yu ñu wax wa man kana ku nek leho diko ñeel haqul aq fi taqdim ci jital ga fi imamati ci jité ga wa naqsa temu manki an darajatiha wa is darajay jité ga karabid dari niki borom kër ga in kana dem nek na habdan di ab jam aw imra'atu wala muy jigen aw ghayra halimin wala du aji xam matalan ci misal fa innahu nak mom yustahabu defna sop la ho ñel ko ay yastani ba mu wutal man ko xamni huwa mom aalamu mo gëna xam min hu ci mom wallahu yalla aalamu mo xam deug deug ne buñu ne nangam day mo gëna yeyo jité waye nak amna lu ko té mëna jité kon mom na sét keneen ku doy mu ne ko jitel xamni mom mu amone say sañu jité am lu ko ko téman nak amna say sañu sét ko xamni mom mën na jité mu jox ko ndigal ne ko jitul nim ko waxe da melni ku mën do ci ñim la wax rek ba ci ab jam ba jigen ba kenn ci ñim wax ñep rek ku ci yow jité té am la ko té man rek nga dal di saña jox ndigal keneen ne ko yow jitel way lolu aji wona tékalé mom la borom sara balé di waxna iza kana an-naqisu sultanan aw rabba manzilin fala yaskhutu haqquhu wa yundabu lahu al-istikhlafu likamilin wa hadamu tarki al-amri li ghayrihi in kana naqsuhu ghayra kufrin wa jununin manam ñaar rek ñoy ñoo xamne suñu mënta jité ñu bëgg ñu sét keneen ku mat mu jité tañ baña bayyi mbir mu rek nona dal ci selanglu melé ko ci doon dara lool nak moy booru julit wala borom kër ñoo ñaar mom ko ci xamne am nga lo té mëna jité rek duñ bëgg nga selanglu ci mbir ma dañoo bëgg nga sét ku mat nga ne ko jitéel mu ngay nga xamne kenn ci ñoom ñaar la ko té mëna jité moy ak kéfer mba ak ndof yo yar mom ku mu té mëna jité duñ la ma itam ngay sak keneen diko jox ndigal nako
jitel wa in kana an-naqiru ghayrahuma saqata haqquhu fala yastakhlif bu fekkene ka manki bu meunta jité du kenn ci ñaar ñi manam du buru julit wala ko fa wotu kenn nga koy jappé ak borom kër du kenn ci ñoo ñaar kon bu xasse manki iliman rek du mëna wotal keneen babu salatil jumuhati li modi buntu julik juma mu ñew nak ci julik juma wa salatul jumuhati julik juma fardun faratala halal a'yani ci jëmya julik juma kum war day nek ci yow faratay jëm manam ya koy defal sa bop waye ke mën la defale bu ñepp defoon bam dese wit du tax sa jaan wacc walaha ñeel nako shurutu wujubin sarti war wa arkanun ak ay ponk wa adabun ak ay teggin wa ahzarun ak ay ngant tobihu yoy dañu daganal at takhallufa rusanu manam des ganaw baña dem anha walis julu juma ga julu juma nak da am ay sarti yo xamne moy tax mu war la bu ci amut dula war am sarti yo xamne mo koy taxawir mu di ay tonkam mu am itam ay teggin am nak ay ngant yo xamne bu la ca ben dalé jumaaja wacc na la man nga baña dem yoy lay bëgg tékkalé fa amma shurutu wujubiha ndal sarti waram nga fa sabhatun juroom ñaar la al islam modi dugg ci l'islam wal buluhu ak kallafe wal haqlu ak xel wal dhukuriyatu ak ngor manam don gor wal hurriyatu ak ngor nek di gor ca jamono yi nga xamne jam ak gor dafa amone ñu leen di tekkale ci jamono wal iqamatu ak sax ñaka tukki la jublu ci sax gi wasihatu ak wer manam ñaka tawat tawat ju koy te mëna dem ci jumaaja sarte tax julli juma war ko juroom ñaar la ay boko de set yett yi ndek yi mom du rek julli juma way julli yi farata yep ñoy mo bala la war rek yett yi dajé ci yow moy duggu ci l'islam ndax waxon nañ ne ku duggu ci l'islam ndax am sax yalla sant nako lim sant wal islam waye bu ko defé duggu ci l'islam itam deug lu wër motax ñaaral bu moy ak kallafé goné waxan nañ né genn julli farata wëruko kon nak juma mi dugalina ca xel batay ca la ndax wax nañ ab dof julli genn wëruko kon nak julli juma dugalé won na ca bu dajulli juma nak dañuy sart koka don goor moy tax julli juma war ko bu dé jigen wëruko tay tam muy gor nima ko xewon legi jamono yi amé tékkalé gor ak jam julli juma waruko tayit mu sax dekk fofa ba mu yéne fa sax lu mat ñenti fan waye bu féké né dekk fa té yéne wu fa am ñenti fan kon julli juma ga du ko war bi ci mu jël moy mu and waru yaram go ko may dem ci juma ja waye bu wéré dé ba nga xamné mënta dem ci juma ja ba bu gor gor lo ba dem dana ci sonu choono bo xamne day jéggi dayo kon julli juma ga wacc nako wa amma arkanuha dal ay ponkam fa khamsatun juroom la julli juma amna juroom ponk ño xamne moy tax julli juma mana am te wër te bokut ak nak farata nga xamone ci julli al awwalu bu jekk wi al masjidu moy jakka ja al lasi ya nga xamne yakoon dana nek jami'an di juma ponk mu jekk bi moy julli juma faawu ci juma rek lañ koy defé mu doora wër deesu ko mëna defé ci ak ndand fay fay wala garabu penc mba bok jakka jo xamne yees na dekk way nga xamne mom la wa fofa dekké ndax juma mom lañ ci sar rek moy bu mu yees dekk way ñoña bu deesu ndam ya nga xamne dañu daan dekké neegi ñax
dañuy def jumaaja neegu ñax mu dal di baax fekke ne bi seng xewé la itam biñ ko defé seng mu baax jamono yi tabax xewé nak dañ koy tabax rek mu doora baax lañuy bañ dal moy mu yees dekk way ñoña attani ñaarel bi al jamaahatu modi mbolo walay salahum de di ñel leen hadul ab limit inda malikil fa malik bal li fi nek la budda man ta ñak antakona bu nekké jamaahatun di mbolo tataqarra mom dana saxé bihim ci ñom qaryatul ab dekk warajjah lengal na manam degeural na ba'du a'immatina lenn ci suñu kilifa annaha naka julli jumaaga tajosu dana dagan gis nay xashara ci fukk ñaar rajulan ci ay goor baqina ñu diwe dess li salamiha ba ca salmalam ba donc ñaaral bi moy faaw rek mbolo mënta ñak ci julli jumaa dañ wax nak ne dañ jëk sét ba lañu tabax jumaa na mbolo ma bari bari way bo xamne doy nañ ci bir bañ nek man ko dekk ko nga xamne lu ñu def mëna dimbalenté defal ko seen bop bu len ay non songone ñu mëna jog taxaw ar seen bop jamar lo ñom dañuy sart dekk ba re nonu ñu doora saña tabax juma gannaaw bu ñu tabaxé juma ba agal nak ba julli rek rest ci mom mo xam julli gu jëk ga mo xam geneen la wax jëgël woru moy bu fukk ak ñaar téré yu bokku te iliman rek mu daldi doy ne ki dekk bi bari won na waye bañ agge julli juma ja da fekk ñu bari toxu baña fa dess bari tut duté ñafa dess mom buñu maté fukk ak ñaar rek yu bokku te iliman mu daldi bax waye nak bu def fukk ak ñaar dong dañuy sartu kenn bañ ca yaqulé julli te ñom ñepp itam ñu bokku téwé khutba ba kon limu ne ñen ñu nenañu fukk ak ñaar buñu téwé and ak iliman mu doy man nga ko déggé nonu ko wax rek dëkk ba mom balañu tabax juma na mbolo mu bari bari way bu toll ni ñu ko waxé won légui bu jull rek déssé nak mom fukk ak ñaar yoy bu téwé yu bokku te iliman rek ci ñin ko léralé mu dal di doy ak tañu su ñettel wi al khutbatu moy khutba ba al ula ba jëk waye mom rukunun ponk la hal sahih ci wax jeer wa kasalika naka noné al khutbatu khutba ba at taniyat bi aj ñaarel hal al mashhur ci lañu siwé da wax né dañuy khutba ñaari khutba xam digënté ñaari khutba ñi dañ fay jaaral ab jotaay mu tékkalé ñaari khutba yi khutba bu jëk bi mom wax di gëna wor ponk la mënta ñak julli juma gi waye say bo ñitam bop ñaaral bayit non la wax je gëna siiw rek mok bu jëk be yam wax ba gëna siiw moy khutba bu ñaaral ak bu jëk ñoyé mo dara mënu ci ñak wala budda mënta ñak antakona mu nek ba'da zawali ci gannaaw rëccu jant wa qabla salati ak jëk julli ga taw nak bala ñu khutba na tisbar jot bu khutba jëk tisbar jot du doy tayit khutba bi na jitu julli gi buñ julle ba nopi doora khutba kon buñ khutba ba nopi nañ baamu waat julli ga walaysa fil khutbati dir mi nek ci khutba ba hadun ab limit inda malik fa malik aydan batay wala budda waye mën ta ñak an takona bu nekké mimma di bok ci li nga xamné tusammihi dana ko tuddé al arabu arabi khutbatan ab khutba wa tustahabu ta defna sop at taharatu lab fihi ma ci ñom ñaari khutba yi fi waxna jëmi khutba ci bopum duñ waxne faw mu tollu nangam mba du yes nangam mba du op nangam dedet khutba man na guddu man na gatt waye dañu waxne nak leugal moy gattal khutba yi te yagal julli ga bokku na ci deg fiqhu iliman ji khutbam di gatt te ëmb lu bare bare ba nopi nak julli ga mom ñukoy teelu ba muy tey tey bax buñu né nak khutba amut yemukaay buñ koy yemalé né mënta ëpp nangam mba mënta yes nangam
lim newne kon na do la arabiy dan tuddé khutba lol nak boko déggé moy tutlaqu al khutbatu hind al arabiy hala ma yuqalu fil mahafili min al kalami al munabbahi bihi ala amrihim li dinihim wal murshidi li maslahatin ta'udu alayhim haliyatan aw ma'aliyatan wa in lam yakun fihi mawhidatun fadlan han tahdhirin wa tabshirin wa qur'anin yutla fa kullun min alhamdi wassalati wassalami ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wal qur'an man dobun wa la yushtaratu kawnuha sajhan du wax ji xasse ëmbu lu yété ci mbirum diiné mba lu wax mboloma seen jarign jarignu tay mbalul ëlëk rek dal lay doon khutba donte ëmbut ak waré mba ëmbut ak biglé ci ku def nangam am nangam amul alquran amul sax sante yalla mba julli ci yonenté bi lepp du ko té bax ndax sante gi yalla ak julli ci yonenté bi ak tuddi ci baati alquran yépp dañ ko sopp rek way sortu ñu né bala doon khutba faaw ñu andi ci sante yalla ba julli ci yonenté bi ba andi ci alquran tay duñu sartu ñu satchu ko manam def ko ay dog te dog yu bokk ay daanel dede té nak dañu taamu khutba am sante yalla am julli ci yonenté bi am dara ci alquran su fekké ni khutba ba amul yoyu sax té julé guñu ñu bëgg ñu baamu khutba ba té def ca yoyu watax mana falaw nadhamaha aw natharaha sahhat naham tundabu ihadatuha in lam yusalli fa in salla fala tu'adu wa duha'u fiha li sultani bidhatun makruhatun manam di ñaanal bur julit bi ci khutba juma bi mom bidala bo xamne buñu sidla wa fi wujubil qiyam nek na ci waruk taxaw ga lahuma ñeel ñaari khutba yi taraddudun deng ñu mujji manam boy khutba ñaari khutba yi ci aljuma ndax taxaw ga mënta ñak wala taxaw ga mën na ñak am nañ ci deng dogu wuñ ci waye li ëpp ci sëriñ ci dañu ne taxaway ba mënu ci ñak manam bu ne khutba faaw day taxaw sort ñu nak ne bu de khutba faaw mu and ak laap waye nak sopp nañ ci bu de khutba mu and ak laap ndax bu noppé ci khutba bi dal ci mëna sëssalé julli gi ñu sëssalo rek rek ndax xam nga ne bu andu takul laap it faaw ba la mëna julli mom dem la bi ñëwaat arrabihu ñentel bi al imam modi iliman ba wa min sifatihi te bok na ci aw melawam ay yakona mu nek ni man di ko xamne tay jibu dana war alayhi ci mom al jumuhatu julik jumaga ihtirazan ngir watandiku min sabi ci gone wal musafiri ak aji tukki wa khairihima ak kudul ñom ñaar ni man ci ñinga xamne lam tajib julik jumaga warut alayhim ci ñom bokku na ci ponku yi tax julli juma ga bax moy am ku jité ñu top ci gannaaw biñ ko kenno lu bax faaw rek mo am iliman ju jité ñu roy ci mom iliman je itam dañuy sart muy ko xamne julli juma ga war nako bu dé goné genn julli waruko du mëna jité juma du mëna jité genn farata ndegam ko muy jité day mag aji tukki jo xamne muru fa sax ñenti fan julli juma waruko kon du mëna jité kepp ko xamne rek julli juma waruko du ca mana jité niki ab jam julli juma waruko kon nak du ca mana jité way ustaratu defna sart an yakuna bu nekké al musalli aji julli ja bil jamaahati ak mboloma ho mom al khatiba di aji khutba ja illa li hudrin ndare ngir ngant yamna ho lol dana ko téré min zalika ci lolé min maral din ci tawat aw jinolin wala ak ndof aw nahwi zalika wala lu melni lolé waye jibu dana war intizaruhu ak negandiko lil hudri ngir ngant la al qarib li aji jage hal as-sahih ci wax ji gëna wër tay jité julli juma gi
faw day don ka khutba won manam nanguñ ke khutba ke jité faw rek ki def khutba bi moy jité lumay nak da khutba ba nopi am ngant luko dal lo xamné yaakaru ne lu gawa dañ lay don balim khutba ba nopi tawat tawat jo xamné xamuñu kañ la ci wër ba am khutba ba nopi ak ndof dikkel ko xamuñu kañ la ci wër kon kenen rek mo ñew jité ndax ngant la ko waral ay bro ngant lo xamni mom man na dañ fi saasa niki da xubbu ba nopi rek am jappam toj kon nañ koy bayyi rek mu dem wajaat ñew dal jité julli gi al khamisu juromel bi mawdihul istitani moy berebu dekke ga fala tuqamu deful taxawal al jumuhatu julli juma illa fi mawdihin darij abbir yustawtanu bop defna dekk fi ci mom